ñu bokkal jotaay bi yëpp jiital ci ñi fàddu suñuy bët te teewee jotaay bi ndax Seydil Hadji Malick boobu moo wax ni fu ñuy tudd yàlla malaaka yërmande yëpp dañu fay wàcc malaa'ikullaahi la ziltum min al kurama xafat baax na xufat baax na bi jam'ikum tuuba liman xadaru mu ne malaaka yi fu ñu tuddee yàlla dinañ ñëw ci jotaay bi teewee ko rawatina jotaay bu nu wooteel yonent bi jotaay bu nu wooteel Seex Sidil Hadji Malick ñoo ndokkeel ñëpp ci burdu yi nga xam ne mi ngi saf sàpp ci réew mi njabootu Seydil Hadji Malick yëpp toog ñuy bàkk yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa fekk ne ngant dañ ko mënta joxe rek waaye Oustaz Omar Ngalla mii matee na jotaay bii bi ma ñoom Moussa Ndiaye di woo dama ne leen bu óoru Oustaz jotee ngeen jox Omar Ngalla mu waxtaan ndax man dama tënku ci calendrier te maa ngi jóge HLM ci calendrier Koskas waa HLM tey la nekkoon seen burdu man lan fa yeboon pour ma waxtaanee fa bi ma jullee timis ba tey maag Daouda Ndiaye mii ñu ngi ci yoon bi ndax Ngalla sunu rakk la waaye yàlla daf ñu féeteeg moom mu féeteeg ñun ñu ñaanal ko yàlla gën a yokk xam-xamam te barkeel ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñuy mboolem ñuy tëgg yonent bi jiital ci Moussa Ndiaye ak Baye Niass mi nga xam ne xat burdu bi sonn nañ ci lool ngir mu taxaw nuyu sëñ Babacar Guèye nuyu Mouhamed Ndiaye nuyu Zeyna Aline Samb nuyu Haj Babacar Sidi Ahmed Mbaye 44 nuyu Ngañ ale nuyu Baye Ndaxa di ñu bokk sëriñ muy taalibe sëriñ Abdou nuyu bu baax Souleymane Badji nuyu ñu mboolem ñu fi nekk rek ñu nuyu leen bu baax nuyu sunu waajur yi ñu bokk ak jotaay bi nuyu Sala Thiam mi initié lii ñu ñaanal ko yàlla gën koo taxawu naa ko wax nag la sëriñ Abdou waxoon sëriñ Abdou nee na am na loo xam ne ku ko woote ba ñëpp teg ci seen bët nee na kàddu ginnaaw ñeme ko waaye fët waratu la mu ne nag Sénégal bëgguñu nit ku baax waaye mu ne booy def résultat te nekk ci dëgg rek da ngay am fit ndaw la bëgg na suñ Babacar Si mi ngi koy wooteel te loolu rekk am solo ñu ñaan nag mag mi nu bokk lii muy Cheikh Al Hadji Malick yal na ko yàlla fayal kenn ku nekk yaa ngi am sa féete teg ko ci sa kanam mbaaxal nga sa sëriñ bonal nga sëriñ sépp waaye Seydil Hadji Malick ci mbaaxam ak tedd ngam bi mu fi nekkee ñëpp la baaxal te moom leer na ko ne li ñuy baaxal ñëpp moo leen ko ëppalee Mame Mansour dafa waxoon ne sëriñ ci baax nanu ba mel ni weeru koor waaye bu nu dajeeg maam Seydil Hadji Malick Alaaji Malick mooy seen laylatul xadri wal xawmu fadlan ka shahri sawmi malikina ka laylatil xadri fiihi muazzaz al jaahu maam Hadj Mansour dafa waxoon ne sëriñ si baax nanu ba mel ni weeru koor waaye bu nu dajeeg sama baay Cheikh Al Hadj Malick Alaaji Malick mooy seen laylatul xadri dinaa ci it ñi ñetti firnde tas jotaay bi booy ut sëriñ da ngay ut ñetti xeetu sëriñ ñi ñoo am cheikhu taalim ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya cheikhu taalim mooy sëriñ bi jàngale ci daara ji di jàngal nit ñi ngir ñu am xam-xam mën nga koo def sëriñ waaye taxul mu yeggale la ci yàlla ndax nit dina nekk cheikhu taalim te du nekk cheikhu tarbiya waaye sëriñ dina nekk cheikhu tarbiya ba noppi nekk cheikhu tarxiya cheikhu tarbiya mooy sëriñ bi defar sa bakkan defar sa ruux ba looy yëgati yàlla lay doon cheikhu tarxiya mooy sëriñ bi lay wan yoonu yàlla ba noppi ànd ak yow gunge la ba nga yegg mu ne yàllaa ngi yaa ngi
wan la ginnaaw ne nag waxal sa soxla. Seydi Hadj Malick ne bëri na ko yàlla bëri na ko jaamu yàlla ba yàlla ubbi la benn kàddu gi nga wax ca la yàlla wàcce te dootoo yéeg. moom bu ñu mu àggee bi ko yàlla waxee kuy fëgg kan la dafa ne ko abdun mu ne ko ba tey xaw ma kuy wax mu ne ko zalilun faqiirun xaashiun wajilun zu jazzain asifun yallaahu yallaahu. Seydi Hadj Malick ne abdun yàlla kiy fëgg de as njaam la matu la sax jaam nag. zalilun jaam gu toroxay fëgg. faqiirun jaam gu ñàkkay fëgg yoruma dara. xaashiun jaam gu mën a torox la ngi fëgg. wajulun jaam gu jàkk ba xamul fu mu jëmay fëgg. àndeegul zu jazain yàlla na ko d'accord naa ubbi naa la ak sil loo fay ut mu ne ko damaa xam ne ku ma bëgg yonent bee tax. ixfir li ummatihi warham bi ummatihi. seeni bàkkaar mën naa bëri te yow koo topp dugal ko safara kon wastur lahum wajbur lahum looloo nekkoon way wi wastur lahum wajbur lahum ixfir lahum warham lahum. man la Maodo sama soxla bopp indiw ma fi waaye dafa am ñoo xam ne bëgg nañ ma ngir sa jëmm waaye yow ku la bëgg rek yonent bee tax kon ixfir li ummatihi xeetu yonent bi dañ laa bëgg yow yàlla. maa ngi lay ñaan bu leen topp ci li ni lay mooy waaye topp leen ci ni nga toll jéggal leen. war xam nit mën nga koo jéggal te yërëmoo ko problème am na kon war xam yàlla na nga yërëm xeetu yonent bi. wastur lahum bëri na ko ñëpp topp bu yàlla wane woon ay guddeem def ko ay bëccëgam ñëpp bàyyi ko yàlla suturaal ko. yàlla wastur lahum tooñ gin lay tooñ ba yëg ne ñu ngi lay tooñ ngay attan daan la suturaal ci àdduna ba kenn yëgul nga wéet ak ñoom ci bàmmeel kenn yëgul ëllëg yowmal xiyaam maa ngi lay ñaan nga suturaal leen ci kanamu jaam ñi ba jéggal leen. lii la moo doon la ñaan noppi ne ko nag zu jazain asifun yallaahu yallaahu. moo tax Cheikh Al Hadj Malick cheikhu taalim la ba noppi matière yëpp la daan jàngale Seydi El Hadj Malick daan na jàngale ci waawoon 27 matière te daawu ko xool ku ko indil téere danaan la fu téere ba yem nga ne ko téere bi téere sàngam la mi ngi yem buntu sàngam El Hadj Malick ne bisimilah ubbil nga ubbi Maodo sëgg kàngo la daan def maanaam jàllaabe bu ko nit solee mbaxane ga nekk ci suufu jàllaabe ba Cheikh El Hadj Malick daf ko daan def ci boppam wàcce ko ba doo seen bët ya mu sëgg di wax yow mi tiim téere léeg-léeg nga wax lu téere bi waxul Maodo ne la téeram téere bi waxu ko da ngaa juum xoolal li 27 matière mu maîtriser ko jàngale ci waawoon te daan na wax naan li ma metti man Cheikh Al Hadj Malick muy yàlla yónni gi ma yónni ci biiru wolof ndax olof bëggul xam-xam ñu ne ko lu tax mu ne 360 sidit la ma yàlla dénk benn sidit bu nekk yàlla toqal na ci benn sharia te benn sharia bu nekk yàlla toqal na ci xam-xamu xaqiqa te bi ma nekkee ci waan ba tey mosumaa gis nitu yàlla départ dëkkam ñëw laaj ma ko. El Hadj Malick day caaxaan Babacar Gueye yii xew nii léegi coole fi ne de waaye Mame Mansour ne Mame Hadi Touré nee na bëri na ko nu toog ci mbooloo ne la yaa raw Cheikh Al Hadj Malick nga tiitaru waaye nee na boo duggee ci biir néeg wéet xam ne kiñ ne la yaa ko raw du sa morom in jaala suuhu taraahu mutriqiina lahu min al mahabati bax bib na Ousmana nee na bëri na kuñ ne yaa raw Cheikh Al Hadj Malick nga gëm ko ci mbooloo nga ko gëmee waaye bi nga wéetee ci biir nekk natt sa bopp natt Cheikh Al Hadj Malick njabootu El Hadj Malick sax duñ sa morom dinaa ci ñëw 27 matières la daan jàngale ci waawoon kon cheikhu taalim la ba noppi nekk cheikhu tarbiya mënoon a yare yar gi nag tàmbali biir këram Maodo biir këram jigéen daaw fa dugg muy benn yàlla dénk na ko ñetti soxna la mësa am mësu ko weesu archive national yaa ngi fi sëriñ siñ ciy sukkal di leen raamal bi ñuy faatu 31 lañ fi bàyyi ñii 32 ñii 40 li may wax internet ba nga fi ko dem bu koy suba nga def ko yitte tàppe Cheikh Al Hadj Malick ñetti soxna la faatoo te fekkante wunu ay soxnaam du nu gisante
maam Roqay bi mu ne ko toogal Ndar maam Roqay toog na Ndar musta ñëw Tiwaawan yaayu sëñ Babacar Si ba Alaaji Malick Fatou musta ñëw Tiwaawan sëñ Babacar Si bi Cheikh Alhaaji Malick Fatou sabab lu na pour indi yaayam Tiwaawan maam Roqay bañal ko ne ko Alaaji Malick Ndar la ma toog la woon boo ma yóbbu nag ma yóbbu benn dëkk waaye waxuloon ma ñëw Tiwaawan ci la ko yóbbu Louga gii mu ne ko it maa ngi ñaan bu nu ma yóbbu nan ma yóbbu fa am jàkk ndax man noddu laa bëgg ci sama xol bi moo tax sëñ Babacar tabaxal ko fa jàkk maam Roqay Njaay dëkk ci kër gi ba xëy faatu Cheikh Alhaaji Malick ki ko jur rek wàllu la yaayam maam fa waddu la daan na def bis bu nekk 18000 salaat te boo ko gisanteegul maam Ousmane Mbaye am borom kër jaar na ñaari yoon ci sëy moo tax jigéen bu ñàkkee borom kër bu mu tax mu ñàkk personnalité maam Roqee jaar na ñaari yoon maam Sofiyatu maam fa waddu la jaar na ñaari yoon ci sëy taxul gisanteegul ak bàyyi Cheikh Alhaaji Malick dañ ko njëkk a may borom kër bu tudd góor gi Babacar Ñang góor gi Babacar Ñang faatu ñu may ko beneen borom kër bu tudd Siré Maxtaar Fall mu am ca benn doom bu góor bu tudd Abdou Boli Fall moo tax nga dégg ñoo naan Fanta Ñang fa wadd Abdou Boli fa wadd Malick Fama fa wadd ñii ñoo bokk ndey waaye bokk nu bàyyi Cheikh Alhaaji Omaril Fuutiyu radiyallaahu taala anhu ñaari yoon la mës a dugg ci dundam xalwa bu yàgg tëju bu yàgg benn bi Cheikh Alhaaji Omaril Fuutiyu da doon ut tariixa boppam boobu jàppagul tariixa Cheikhu Tidiane tariixa boppam la doon ut dugg ci xalwa ba yonent yàlla Muhammad feeñu ko yonent bi nag ku naan du feeñu nit ñi yëgul lu xew Alaaji Maalik goo ko nettali ñu dégg ko mu ne Cheikhu Tidiane jëlee na ko Tiwaawan ànd ak moom ba ca xadar yàlla ba ñee ñu fekk yonent yàlla Muhammad toog sol mantoom ba bi nu agsee Cheikhu Tidiane ko maam mu ne ko labbayka mu ne ko Malick mii laa la doon wax simmi yéen Alaaji Maalik simmi yéen Cheikh Alhaaji Maalik nee na yonent bi woon ma ginnaaw ma woon ko ginnaaw maag moom ñu jondentee ginnaaw lam ma wax su ma ko waxoon nit ku ko dégg dem safara ma ne du ma ko nettali waaye def leen nii waay kooku nag Cheikh Alhaaji Omaril Fuuti yu def baytu xalwaam yonent bi feeñu ko ne ko Omar mu ne ko labbayka mu ne ko munoo am sa tariixa bopp mën nga ko am gaa waaye boo ko amee yi tariixa bi du am garanti ndeysaan waaris sirri xasinatul afraari tey xata umdati Seydi Hadji Malick Maodo e ku bëgg Seydi Hadji Malick defar lii Maodo Maodo numutu Seex Seydi Ahmad Tijaani خديم أبي العباس وارث سري خزينة الوفاء طريقة حمدتي قخبادم ليس قخبادم تدقى njiitu di yàlla di fàttaliku borom bi xamal ne njabootu Seex Seydi Hadji Malick nekkuñu fa def leen nii lim am jarul xëccoo yàlla ku ko jagleel cey Maodo fala shakka anna Allah xasaka sayxana مواهب الله تخفى لدى في كل قطرة مولود Cheikh Alhaaji Omaril ki la war a doon mi ngi bokk ci maqaama Ibrahimiya ci la ne nag nanu ko may mu xool ko ci la xool ci maqaama Ibrahimiya ci seen ci leeru Cheikh Alhaaji Maag muy foloteewu moo tax keroog bi moom Alfahima Yoro Wele ñëwee Orofonde bisu àllarba lan fa agsi bisu aljuma la leen Cheikh Alhaaji Omaril Fuuti yu recevoir ci yoor Cheikh Alhaaji Omaril Fuuti yu génn ci ndégam na tëll rek na ana Alpha maam Alpha ne ko ñokk jug ne ko maa ngi nii mu ne ana sër bi la sama jigéen ba jox fa wadd ñu xool ci sër yi gisuñu ko góor guñ naan góor gi Babacar Samb moo yëkkati benn sër jox ko Cheikh Alhaaji Omaril Fuuti ne ko du bii jug leen ngeen xooli sër bi ma sama jigéen ba jox
ñu jug xooli sër wa naka te bëkk néeg ba leen ko neexaloon ñu rocc sër wa indil ko Cheikh Al Hadj Omar Fouti maam Cheikh Al Hadj Omar Fouti tàllal sër wa ne Fuuta ñu ne ko taal Fuuta ñu ne ko taal mu wax ko ba mu ñetti yoon mu ne fi ma yem ci tariixa bii borom sër wi dina fi jur doom joo xam ne moo fiy tàllal malaan gu weex tàll la ñuy naasiril xaq bil xaq Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na ku bañal Alaaji Malick nga nangul ko jàkkay fajar bu feesee barke Cheikh Al Hadj Malick la بفيدك